fédération daayira yi sëriñ baa ngi nuyu mboolem jullit yu góor yi jullit yu jigéen yi mi ngi nag ndokkeel wëllëreem di borom réew mi di président Abdoulaye Wade di ko sant ci taxawaay yëpp di ko massawu di ko encouragé itam mu continuer ni muy doxale sëriñ baa ngi nuyu chef ka jiitu ca gouvernement Souleymane Ndéné Ndiaye ba ca ki nga xam ne mooy ministre sëriñ si di maître Ousmane Ngom ministre de l'intérieur ak mbooleem membre yi gouvernement bi di nuyu suñu gouverneur de la région Mamadou Fall ko sant ci taxawaayam ak suñu préfet département seen taxawaay rafet na seen itte kawe na fonk nañu itam liñ leen dénk fonk itam xadra bii nga xam ne am ñu lu dul moom ci lépp loo xam ni itte la ñu ngi ko ci bàyyi xel su ko defee nag kon tabaarakallahu sëriñ baa ngi nuyu maire dëkk bi commissaire beeg commandant gendarmerie mboolem société yi nga xam ne ñoo fi nekk ak secteurs yi mboolem parti politique yi mboolem syndicat yi mboolem état yi nga xam ne ñoo wër Sénégal moo xam Gambie la moo xam Mali la moo xam Maroc la moo xam Côte d'Ivoire la moo xam Gabon la moo xam Afrique du Sud la moo xam Guinée ndax benn bu ci nekk ay njabootu Sénégal a nga fa di jokk ak ñun toujours am na ci sax ñoo xam ne dem nañ fa bamp ay organisation yu mag yoo xam ne ñu am njëriñ nag yu njëriñ bu Sénégal ëllëg su ko defee kon di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne moom lañ tuddee Aïdul Kabir ci bés bi nga xam ne daf ñuy fàttali rek histoire yonent bu tedd ba di suñu mag Ibrahim digganteem ak doomam ju yiw ja di Ismaïl أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى فانظر ماذا ترى ما dama gént mel na dañ ma jox ndigal ni naa la rendi loo ci xam ko defal liñ la digal danga ma fekk may doom ju muñ doom ju nangu loolu ñu la sant ci ma muy bàyyi bu gore ak doom ju yiwe ñu daje bés boobu ak yàlla la mu ci jëfandikoo moom la ñuy fàttaliku ba tey ji muy nag bésu feet nag ku ne xam ne bésu mbég la diine bu nekk am ko communauté bu nekk am nga ko ayaamu saida ngay fàttaliku ku màgg wala lu ngay fàttaliku xew-xew bu màgg loolu diine yëpp a ko am mbooloo yëpp a ko am ca ba àdduna sosoo ba léegi su ko defee bu bés bi ñëwee nag ñu war a daje ñun jullit yi ndokkeelante dénkante yiw muy nii gouverneur def léegi dénk ko njaboot gi ñu bàyyi xel ci njub rek moo am solo yàlla ñi jub la waxal ñoom la nit ñoom la àndal waaye du ñu jubadi ku jubadi doxal foo xam yàlla loolu la wax ku jubadi doxal foo xam te bu ëllëgee ñamay teral doo ca bokk kon nag njub rek moo am solo ngeen bàyyi ko xel yéen jullit yi yéen njabootu tariqa bi du leen def mukk tariqa bi caax te moo di ngëneel yi yàlla defal Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu sédd ko ci boppam nga defe ni boo ci bokkee nag loola war naa tax lu la neex def déedéet loolu moom lim ci bind bari na ñi ko fi wuti liñ ci bind bari na seen mission yëpp mooy nit ñi jaar yoon rek waaw te seen alxaaji Malik Si radiyallahu anhu nee na ba mu demee Makka
dafa naroon a toog rek def mu jaawar ak yonent bi dëkkanteeg yonent bi ba yàlla moom ko fa ñu suul ko foofu ca Baqiya nee na benn bés rek mu julli suba ci masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn kenn ca mag ña ndax mu gën a miinanteeg ñoom am na fa ñetti at ba miinanteeg ñoom di bokk ca débat ya di leen gàgganti kii kat c'est un quelqu'un mën nañ koy wéttalikoo mën na gis mu julli suba bay génne kenn ca mag ña dab ko ni ko Malick su jant fenkee invité naa li ndékki ba jant fenkee mu dem ni ndékki li toog di waxtaan mu ne ko yow di ni ma li gisee dafa mel ne da nga fasatu yéene dellu Sénégal mu ne ko effectivement loolu mooy sama xalaat toog fii ndax Sénégal diine aada la te man xaw ma aada xaqiiqa laa xam waaye xaw ma aada te jéem naa ba tey waaye aada rek li ñuy dox aada lañ koy doxale te daana ko wax ni Sénégal li fiy dox du diine aada la mu ne ko te comme nag kenn mën leen caa jukki ma toog fii rek ci yonent bi comme moom rek laa sopp yàlla indi na ma fii ci wetam may jaamu rek bu ma génnee àddina ngeen suul ma fii ci Baqiya mu ne góor ngeen ni ko loolu dellu rafet la waaye man de ni sa diine ji selle ak ni sa xam-xam bi rafete soo dellu woon Sénégal woote ñaar sax dan la topp te yonent bi ne la in yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun min ad-dunya wa ma fiha benn nit bu naroon sànku rek nga fexe ba sànku moo gën àdduna ak li ci biiram ni ko tee nga dem dimbali ji si waa réew te bañ a toog fii moo ëpp solo nee na mu daal di yëg fii mu toog ni góor gi waxul ak moom yonent bee wax ak moom ci làmmiñu góor gi ca la daal di nag rek préparé ndànk-ndànk ba rocc waaw dem ba Égypte toog fa tuuti jàngale fa may fa werd jóge Égypte jaar Bukhara ci Union soviétique Samarkand yëpp jaar na waaw moo tax mu capable te ba muy tukki àndul ak kenn moom doo nga ànd di war fas ak war gëléem ak dugg saxaar wàcc yooyu xew ba àgg Makka noonu la defe màkkaam ji Makka ju saf saf sax am na benn kilifa daan wax ñun dañoo dem Makka Alaaji Malik dong nga aji waaw ñun dañoo dem Makka Alaaji Malik dong nga aji waaw ndax la mu daj ci ajam gi kooku nag ku muy sa njiit rek war nga bàyyi sa xel sa bopp ci roy ko ci njub roy ko ci diine nangoo jaamu yàlla di jaamu gu sell mooy yàlla di jaamu gi ñu koy jaamu ko ci sell rek lay jël bu ca sellul daf koy nuux ci sa biir poche ni la awma ci soxla ko defee ngeen bàyyante xel yéen mbokki jullit yi juboo nekk benn adduna bi yëngu na loolu fu nekk ngi tàkk ñoo ñëpp jullit la ñuy woote waaye mënuñoo jaar yoon jullit yu jaarul yoon lañu kenn yilifatul kenn Sénégal nag seen chance mooy kenn ku ne am nga appartenance tantami ila tariqatin min at-turuq as-sufiyya kenn ku ne yaa ngi askanu jëm ci benn ci tariqa yi tariqa yooyu ay boroomi xam-xam jiite ko ay nit ñu yar seen bopp ba noppi door a woote jiite ko nga di leen roy suñu waxee nga def la ñuy wax loolu mooy chance du Sénégal ñi ci des nag seen diine kenn ku ne yaa moom sa bopp yaa yëri sa bopp royoo kenn toppoo kenn di yàq rek waaw di yàq di wax rek di soow di indi lu baax ak lu baaxul moo tax yéen ñi aju ci tariqa yi déglu leen seen njiiti tariqa noonu la taalibee def waaye ku ne nga bëgg koo déglu ku ne nga bëgg koo roy da ngay mujj doo féete fenn te dootoo am diine sa diine day jeex su ko defee loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax de te yar njaboot gi rek
nekk itam ñu solidarité yi ñu ngi ciy xalaat am na idée buñ ci lancé pour seet fii ci Sénégal naka la ñuy mën a fexe ba jullit yëpp ànd di dimbale ñi ñàkk créer ay fonds de solidarité yoo xam ne dañu koy def pour dimbali ci ñi ñàkk te buñ ko organiser dana dem mën nañ koo def mën naa dem ñun di seet essayé nañ ko gis nañ ni mën naa dem loolu nag nguur gi ak sëriñ si ñoo ci bëgg a bokk waxtaan tëral ko ndax bu dee nguur gi rek du sotti yat la cay boole te loolu kenn du ci boole yat bu dee sëriñ si nag it du sotti ndax kenn ku ne ñu nga yilif rek nga sañ a wax la ay nguur gi nag am nañu droit wax ak ñëpp parce que bu ñu boolee seen ñaari force rek lu ñu bëgg organiser Sénégal dañ ko organiser te dafa jot nag ñu bàyyiwaat Sénégal xel ndax njaboot yi itam am na ci ñu jaar yoon waaye am na ci ñu wàcc yoon bu baax a baax a baax waaw ñu wàcc yoon bu baax a baax a baax a baax ay doomu jullit yoo xam ni sàngara ak ndox lañ yemale ay doomu jullit yoo xam ne dañuy boole sàngara ak yamba drogue du drogué di tux dana doon suñu ay doomu jullit ko defee yooyu yëpp nag dafa laaj ñu di ko contrôler di ci delloo si njaboot gi ñu delluwaat ci diine dëgg te bañ a def rek lu leen neex loo neex nga def loo neex nga wax fu la neex nga taxaw dëgg la yàlla liberté mais am na nag garde-fou nag liberté bu amul garde-fou moom du liberté anarchie lay doon te boobu nag soxlawuñ ko su ko defee nag kon loolu rek la sëriñ bi ni woon nañ leen ko fàttali yéen njaboot bi ngeen bàyyante xel ngeen jàppante ngeen bokk ndey ngeen bokk bàyyi ngeen raxas seeni xol ba mu set génn ci fiir génn ci kañaan génn ci wujje génn ci soxal génn ci nay Luqmaanul Hakim da wax doom ji ni ko yenu naa yu diis yëpp gisuma lu gën a diis bor mu ni ko mos naa yu neex yëpp mosuma lu gën a neex jàmm mu ni ko mos naa yu wex yëpp mosuma lu gën a wex am soxla ci ku soxal am soxla ci ku soxal mu gën a wex ci li ma mos soxla ci ku soxal su ko defee ngeen di labirante di dimbalante loo mën a dimbalee sa mbokk rek nga dimbale ko tabaarakallah ngeen yemale ñëpp nag ngeen yemale ñëpp ci bii maa ngi ci bii fonction mais kii bokk maa ngi moom tarixa dama koy gaañ loolu kenn du ko def Sénégal la ko moom moomoo ko sa papa moomu ko sa maam moomu ko yëfu Sénégal dañ la fàttaaj ëllëg mën nga faa jóge ki nga bokkal tarixa ak ki nga bokkal tarixa da nga leen di yemale ku ñëw rek nga satisfaire ko ndegam la muy dox yoon la waaye buñ ko defee noonu règlement de compte du fi jóg fa yonte ba kañ te ay jullit lañu nag te nag sëriñ si duñu dañ di ñu wax ni ñu war a mel ku wax rek yaa ngay wax taalibe yi ni ñu war a mel fi ñu war a jaar léegi appliqué ko rek moo ci des waaye li ñu waroon wax rek wax nañ lu ko nag répété rek moo fi des dañuy répétition rek foo xëy naan waaye nag la sëñ Babacar Si waxoon la sëriñ Cheikh waxoon sëñ Babacar Si def li mag boo ko wanee ngeer benn yoon war na koo xam waaye moo ne fottool naan ko ngeere ngi ma di ko wax sëriñ Cheikh nag mun ma waaw waaye comme fottool naan ko ngeere ngi mooy tax mu xam ngeer del def fottool naan ko ngeere ngi wax na dëgg su ko defee nag kon tabarakallahu tey bésu aytu ndaw ku ndaa yi la bu yàggee rek ñu xaw a saalit mu gën a teer rek ñoom loolu la ñu gën a bëgg bu ñu sañoon sax kenn du xutba ci jàkk yi ndaw ku ndaa yi dañuy julli rek daal di sëlmal dem leen di xaar yi ndeysaan dañu amoon suñu dëkkaale sant ndaw ndeysaan ñu ngi dëkkoon fii ci wetu kër gi moom bu ñuy noppi rek
balaa ñoo jógee jumaa ji dañ ko fekk mu saaf bay lekk waaw soo nag ñëw foo jaar waay yàggal ko rek la mu yàggal ko rek la ndaw ko ndaa la woon da ko defee nag kon ñu gàttal ko gërëm ñëpp ziar ñëpp balu ak ñëpp ci turu sëriñ bi ak turi bokkam yu baax yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla du leen fàtte yéen itam bu leen ko fàtte ci ñaan mu di leen ñaanal ngeen di ko ñaanal tabarakallah yal yàlla nangu ñaan yu baax yëpp def ma ni woon rek na mu ko daan defe ànd nag Cheikh Ahmed Tijani taawam mi ngi nii ñoo àndi ñëw ngeen dem ndokkeelal ma gouverneur ndokkeelal ma délégation bi jóge ci président de la république ndokkeelal ma imam ak ilimaan yi ci jàkk ja al akh al mahbub Oustaz Ousseynou Diène wa jamil ayima fi hada al jami ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di ndokkeel di leen dénk rek ñu doolee góorgóorlu ci waxtaan ak nit ñi yee leen li nga xam ne mooy rôle imam yëpp ñu bàyyi ko xel di nuyu waa jàkk ji waa jumaa ji yëpp di nuyu jumaa Seydi El Hadj Malick zawiyam ak ña fa nekk ñëpp di ay ilimaan di ay njaboot sëriñ baa ngi leen di ziar di leen ndokkeel di leen masoo ci seen coono di ziar njaboot Seydi El Hadj Malick yëpp nag waaw njaboot si ay bàyyi kenn ñi mu ci mag ak ñi ko ci mag ñëpp mu ngi leen ziar di ziar suñ Bachiru Ñang ca Tayba di ko masoo di ko ndokkeel tey mooy mag ci famille Seydi El Hadj Malick ndax soxna Faatumata Si mi taawu Seydi El Hadj Malick moo ko jur tabaarakallah yal na fi yàgg nun tam yàgg fi su ko defee ci bañ a xaabaabal ndax léegi ndaw kundaa yi meram ñu ngi yemale foofu wax ji di leen waxati kullu aamin wa antum bi xayrin kaana masalan ciidan saciidan ala jamii almuslimina walmuslimat fi Sénégal. Assalaamu aleykum. rajo TFM Télé Futurs Médias ak yeneen rajo yi fi teew yëpp ndax ñoom itam Alburaax FM Alburaax FM FM Tivaouane FM Tivaouane FM Alburaax FM TFM TFM télé bu bees la bu ñu muy jël si julli ji ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di ñaanal seen télévision yooyu yal na ko yàlla barkeel yaatal ko ba mi ñu bëgg mu àgg ba yëpp mu àgg fa salaamun min allahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh